jërë ngeen jëf honneur ak grandeur bu ñu leen doon wutal aw sant tey jii si ki sàkk amul ci ne Sall lay doon dogal bi mu jël démb jëm ci ne moom Macky Sall du bokk ci élection présidentielle 2024 yi moom la yéene kay xëy di waxtaane Soleil national xëy di ko tàcc ak di ko tàgg Macky quelle grandeur noonu la ko journal bi bindee ci xëtamu njëkk l'observateur nañu code d'honneur li ñu naan góor ca wax ja noonu la Macky Sall doxale démb kàddu yi mu yëkkati démb jëm ci troisième candidature bi ñuy laam-laamee ci réew mi l'observateur xëy na ci dikkaat ak ñun mu di dogal bi ma jël xool ko càmbar ko settantal ko biir ak biti mooy du ma doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi mu ne am naa sañ-sañu doon candidat ndax yoon may na ma ko waaye li ma waxoon ñëpp dégg ma bind ko ci sama téere bii di Sénégal au cœur kàddu yooyu lay sàmm moom lay doxal ndax man nitu kàddu la Walf Quotidien nañu Macky Sall yeewi na askan wi lii Quotidien gis ne moom Macky Sall dafa bett ñu bari ak jéego bi mu teg démb moom président Macky Sall journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne président Macky Sall dugg na ci histoire ba faaw la Sénégal ne ko romb na ko kilifa yi ñuy naw seen jikko di leen waxtaane fu nekk ci àdduna bi fa ñu toog foofee le président Macky Sall toog jamono ji Macky Sall mu teg ci suuf waxi troisième mandat journal L'Info li mu ci jànge moo di moom Macky Sall ci buntu bu mag bi mu jaaroon ba jot ci bopp réewum Sénégal ci buntu bu mag boobee ca lay jaaraat ngir génn day dem journal Bës Bi Le Jour moo ko bind ci xëtamu njëkk Direct News nañu Macky Sall bokkut ak kilifa yi nga xam ne dañuy signaler gauche ba ñëpp ne noonu la ñu jaar droite fi mu masoon a taxaw ci candidature bi fa la taxawaat démb journal Témoin ñu xëy ko jox mention très honorable son excellence Macky Sall mu boot ay loxom taxaw ci tapis rouge bi ñu bil ko buntu palais bi photo boobee mu nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kay moom journal bi mu teg ci bind ne ci ngor ak mat gi mu jote woon ci réew mi ci noonee ci la ko Macky Sall di joxewaate Macky par la grande porte réaction bu Youssou Ndour bu Omaro Sissoko Embalo président bu Guinée-Bissau ak bu président Issoufou ñoo ngi ci biir enquête yeneeni réaction yu yeneeni kilifa ci beneen bu yéenekaay mooy ci Sud Quotidien yëral xët mu njëkk yéenekaay bi kàdduy Khalifa Ababacar Sall mu fay xamle ne ak lu ñu mën di wax dogal bi Macky Sall jël mooy dogal bu baax bi neexi tubaab di Abdoul Mbaye njiital parti ACT dolli ñu ci ne Macky Sall mi woon 2012 te réeroon ñu Macky Sall moomay la ñu gisaat démb ci discours yu démb bi ministre Aly Ngouille Ndiaye ni ñu ci Sud Quotidien Macky Sall jàngalewaat na ne góor amul lu dul kàddoom kii di Maodo Malick Mbaye l'Observateur ne nañu moom bi ñu ko woowee téléphone ngir doon ko laaj lu mu xalaat ci déclaration bu président Macky Sall bi Maodo Malick Mbaye da doon jooy ba waxtaan wa yeggul ba mu giifee ci lay soog a mën a wax ba wax leen ne xolama fees yaramam daw ndax ngor ak gorek mat gi Macky Sall wane doxalee ko ñu dox dem ci journal Tribune fekki fa ñu ko jege lool moom président Macky Sall mu di ndaw yi bokk ci convergence des jeunesses républicaines di waa COJER ginnaaw bi ñu rafetloo taxawaayu président Macky Sall bi Moussa Sow ak ñi mu àndal di waa COJER national nee nañu tey la ñu gën a booloo doon benn taxaw ci wetu seen leader di président Macky Sall fu mu joxoñ fa la ñuy xool fu mu jëm ñu ànd fa ak moom rek la ñuy déglu moom rek la ñuy topp ndax moom rek la ñu gëm boroom gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany di ñuy wax ci xët mu njëkk journal Tribune Macky Sall ak jéego bi mu teg démb mu di teg ci suuf waxi troisième mandat moo gën ci moom gën ci réew mi ndax dina tax moom Macky Sall mu dugg ci histoire waaye dina sauver réew mi Bougane Gueye Dany ne dogalu Macky Sall bi kenn rek a ciy gagné muy démocratie bi ci journal Le Mandat Bougane Gueye Dany dolli ñu ci ne tollu ñu ci jamono ju ñuy tekkee ngemb yi baa ñuy wàccee ngarde yi wala ñu dakkal xeex bi dañuy wéyal xeex bi ndax naam dëgg la président Macky Sall nee na du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw muy dogal bu ñëpp di rafetlu waaye il faut mu bàyyi ñëpp bokk.